asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi tey ñu ngi leen indil secret bu am solo mu jëm ci kii tukki maanaam képp kuy tukki te bëgg a dem ci jàmm ñibbisi ci jàmm indaale sëri ca lu doon balaa ngay génn sa kër moo xam guddi wala bëccëg wala ngoon na nga julli ñaari rakka bu njëkk ba gannaaw faatiha juróom-ñaar alam nasrah ginnaaw bi nga jàngi faatiha benn yoon alam nasrah ngay jàng juróom-ñaari yoon rakkaam ñaareel bi ginnaaw bi nga jàngi faatiha iza jaa nasrullahi ba saar wi jeex moom ngay jàngi juróom-ñaari yoon boo pare nga sëlmal daal di wérdu wa yanqalibu ila ahlihi masrura téeméer ak fukk ak benn daal di wérdu wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda moom it téeméer ak fukk ak benn incha allahu rabbi képp ku ko def sa aajo dina faju di nga dem ci jàmm ñëw ci jàmm indaale xewal yu bari waaye nag bu leen fàtte am na heure yoo xam ne kenn du ko naafila